aouzu billahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan dellu siwaat ci sunu jataay bi ñu baaxoo amale fii ci rajo RFM 98.4 kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke seen émission salafu saalihina tey nag ñu ngi ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram ca barsàqil Muhammadiya di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mourtada sun borom defal ko riddan wa rahmatan minallahi albadi te ñaan googu ñu ngi ci yéene wala bépp doomi Seexul Xaddim ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi tey nag ñu ngi fii tey fas yéene fee amale suñu jataay ci Ngaabu ci kër Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu fi leen fas yéene amale jataay bi waaye balaa boobu ñu ngi ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te ko yàlla nangoo suñu ñaan fulal nu ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi géej ak ndoxam taw mu jagleel ko tey ñu ngi ni toog nag ci jataay bi ak Sëriñ Seexuna Lo moom Sëriñ Daam Lo waaye ñu ngi toogi tamit ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Gueye ku xam kër gi xam ko fii ci wetu Sëriñ Modou Lo Ngaabu mi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Lo xasida ak Sëriñ Ibrahima Gueye Ibrahima Mbay di jàngkatu xasida bu mag moom it ku nekk xam ko ci kër gi fas yéene amal jataay li waral jataay bi nag mooy bis bi nga xam ne sëriñ bi daf koo baaxoo def di ci sant Sëriñ Tuubaa muy doon ajjuma ji njëkk ci weeru safar te loolu mooy ajjuma ji nu jëm incha allah rabbi ñu fas yéene koo waajal nag fas yéene cee taxaw xanaa dañuy jox kàddu gi sëñ Seexuna rek mu nuyoo ñu laaj ko bis bi sababu bis bi ak woote bi ak taxawaay bi nga xam ne nar naan ko cee am ren. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim yaa rabbi kun li waxul li bi rida xaradi wa mal tamastu bi jaahin muntaxa anili salli wa sallim ala al muxtaari fi l kurama wa bashiran bi nasmi afdal rusuli sëñ Saalihu ñu ngi lay nuyu bu baax te di la dalal fii ci Ngaabu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp sunu borom sottal ko ci barke Cheikhul Xadim di ñaanal borom barab bi ñu nekk di Sëriñ Mouhamadou Abdourahmane Lo ibnu Sëriñ Daam Amsatu Lo sunu borom defal ko tawféex ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu sottal ko waaye kay